Sadio Mané, 5e meilleur buteur de l'histoire de Liverpool en Premier League gannaaw bii bi nga xamante ne marqué na ko seen diggante ak West Bromwich Albion moom mooy kii di Sadio Mané mu am lu toll ci 69 bi en Premier League tolloo ak ki nga xamante ne mooy Luis Suarez gannaaw bi nga xamee ne jaaroon na foofu la ca Liverpool marqué lu toll ci 69 bi ci 110 match yi nga xamante ne daal dina ko fay joué moom Sadio Mané nag jamono yi nekk ci 5e place bi gannaaw bi nga xamee ne kii ñuy wax Robbie Fowler nekk ancien attaquant Reds yi moo nekk ci première place bi ak 128 bi Steven Gerrard nekk ci 2e place bi ak 120 bi Michael Owen am lu toll ci 118 bi nekk ci 3e place bi Mohamed Salah nekk ci 4e ak 86 bi Sadio Mané nag dal di marqué moom lu toll ci 69 bi nekk ci 5e place bi tolloo ak ki nga xamante ne mooy Luis Suarez waaye nag bi ñuy xool kii di Sadio Mané bii nga xamante ne marqué na ko ak Liverpool yëpp suñ koy xayma dina toll ci 90 bi maanaam juróom-ñeent fukk ci ay bal ak 31 passes décisives yu amul benn penalty 209 matchs la joué moom Sadio Mané ak Liverpool marqué 90 bi 0 penalty ak 31 passes décisives ci kaw loolu mu am lu toll ci 69 bi en Premier League nekk 5e meilleur buteur ci histoire Liverpool.